salaamaaleykum neen def ak coono ah mbaa ngeen yebu leen yow yéen a nga am jàmm bàyyi na ngeen def yéen a nga am jàmm mbaa ngeen yebu leen Baye Alioune Baye Alioune de Baye Alioune de waa Géejawaay nag ña ngay naqarlu neen ñoom réccu nañ lu Baye Alioune Sall doon doone seen maire à l'époque ñoom ndekete dunduñu woon waa Géejawaay dañu ngay saalit rek waa Géejawaay ña ngay saalit de nee na réccu nañ lu Baye Alioune Sall doon doone seen maire ña ngay saalit de nee na yéex nañu jot ci Ahmed Aïdara doomi Sonko ja waa Géejawaay neen dafa coono mbaa kenn yebu leen Alioune Sall dong leen yeboon de waaye jeex na àddunaa ngi nii gis nga production Ousmane Sonko mu sell mi ndeysaan créé Ahmed Aïdara daal di ñëw ba yéen waa Géejawaay yéen a ci dal nag man mi dëkk Mbataxunde ba léegi sama maire soppeekoogul changé wul de ba tey sama maire changé wul laa lay wax nii APR waa Géejawaay nag nee na ña ngay saalit nag nee na réccu nañ lu nguur si doon dooleel seenu ancien maire rek neen ñoom dunduñu woon de benn waaye kay woo na ma ni ma xam ma kan laa gëj a lekk boroset rek nee na noonu la gëj a lekk boroset amul woon jot ndeysaan réew dëkk ba metti woon de Géejawaay de fi mu ne nii ña ngay tagg Ahmed Aïdara mi nga xamante ni c'est la production de Ousmane Sonko mu sell mi waa Géejawaay de mos xam àddunaa ngi noonu de Sonko de lii ko tax a jóg changé àdduna bi changé monde bi Baye Ahmed Aïdara nag Sonko taal na ko boy na nag foofu la de côté yooyu la de Ahmed Aïdara yow it mënoon nga bu la Ousmane Sonko produire ba teg la fi mu la teg mënoon ngaa doxee na la neex waaye nag defoo ko te Ousmane Sonko nag Ousmane daa bari ful la Ousmane ba mu leen di jox mairie yi wax na ko xoon na leen ko de neen ko fi nekk di layam-layami dama lay folli tay carte du la fal billaay Ousmane Sonko assuré ne woon naa leen yéen ñëpp naa leen defi maire képp ku ànd ak man ay Aba Mbaye ak borom Ndar moom waa Ndar nga koy xaar Baye Aba waa Ndar lay xaar yow da ngaa wor waaye nag baax na gis nga Ahmed Aïdara mii daa dégg ndigal ndax kii Baye Ousmane dañu ko woon ak ku mën a doon fii ci Sénégal boo àndeek man Ousmane Sonko bu ma la joxee saab mairie da ngay mën a liggéey mënoo liggéey ma sànni la ca jullu waaye nag Baye Ahmed Aïdara gàcce ngaalaama yow comme waa maanaam Géejawaay saalit rek xayru comme yow waa Géejawaay yow xam nga ne sànniwul lay xeer maire bi bokkut ak maire bi xëy di doxi soxlaam ñu koy joori kaba monsieur le maire Ahmed Aïdara cey la production de Ousmane Sonko kontaan rek de nii de la te bu ngeen fexee ba Ousmane Sonko ne ci Sénégal waxuma la Géejawaay waaye le Sénégal sera comme Paris Senghor da koo diggee woon rek waaye ki ko nar a jëfee ngi nii Seydina Ousmane mu sell mi gars yi waa Géejawaay ngay saalit nag nii la de àdduna dee ngi nii àdduna ngi nii de Ousmane Sonko kii nag mooy nit waaw nee woon na man samay maire yi man dinaa fexe ba jaayante yéen ñëpp ngeen doon ay maire waaye ku ma ci fal da ngay mën a liggéey mënoo liggéey ma noq la ca xaj mi ngi noonu Baye Alioune yow it wuy ma bàyyi nga waaye suñu 400 man da sax wàll laa jot waa Géejawaay jot ngeen seen wàlla mbaa kenn yebu leen na ngeen daw ak coono nag yéen a nga am jàmm suñuy 400 ba léegi jotaguñ ci de Baye Alioune dëkkata dañ ñoo fàtte boo ñu fàttee ñun fàttewuñ suñu bopp de na nga def ak coono nag sàll ngaari lam tooro mbaa kenn yebu la waa yow lii mas nan la koo defa Alioune na nga def lii mas nan la koo def yorub maire yi ba ci yàgg waa Géejawaay gépp baab bu ne kontaan nañ ci yow buñ sañoon yow buñ xamoon ni nii nga mel yow fal nañ la ca falu jëkk ya lii mas nga koo ama dégg naa daawoo sax dox ci mbedd Géejawaay yi Baye Ahmed Aïdara dara xam nga ni moom mi ngi noonu day layam man dégg naa Ahmed Aïdara barki dem benn waaye nee na ma fii laa romb Ahmed Aïdara ci buntu boulangerie bi muy rang buru ma ni maire day woyof
maire day woyof waaye maire bu mel ni président maire boo xam ne boobu bala nga koo gis audience ngay wut waaye maire yi Sénégal yi tokkat maire dong ay maire dong lañ de waaye maire bu ci falu bala nga koo gis foog nga am audience xool Ahmed Aïdara barki dem benn waaye nee na ma bàyyi Ahmed Aïdara daal laata seen xër yi muy rang buru ci boulangerie bi ma ne ko àdduna yi noonu te Ahmed Aïdara la gën a jafe la def li gën a jafe la def li gën a jafe la def gis nga am réew waxuma la quartier waxuma la koñ waxuma la village de gis nga am réew bu ngeen bëggee mu dox ak président bu fi mën a nekk nag gis nga ceeb ak diwlin moom ku fi mën a falot boo ko wàññiwut moom man xëri nu ma mën a def ba nga jóge ci réew bi fi jóge ceeb ak diwlin la jël nañu waaye man de ku fi mën a falot ceeb ak diwlin moom ak feebar faju fekk dimbali wuñ ñu ko fi mën a faloot xolal man xarit naa fexe nga jóge fi ceeb ak diwlin seer na saako ceeb 19500 fenn la teguwul 20 litres diwlin 27000 nangam lii mooy lan ba kañ moo waaye sonn nan kat dimbali leen ñu nag ngir yàlla ak yonent bi Ahmed Aïdara xam nga ne jàmbaar la dégg naa xoolal géejuwaay bu njëkk nii ambulance nii nga naa boo feebaree bun gaawul bun yéexee tuuti nga dem yomal xuloo jël basar bu nuy jeex ngay faatu léegi nag xoolal ambulance yaa nga gaare hôpital yi dégg naa daa fees delake ambulance Sénégal laay gis hôpital boo xamante ni lu mat juróomi ambulance dafay ne gaare ba yëpp a crevé problème mu pono donc day noqotee ambulance ci hôpital yi mbaa problème mu carburant loolu lan la Ahmed Aïdara dégg naa daa gaare ambulance ba fi mu ne nii ambulance yi géej waaye dégg naa ñooy daw transport bi sax fi mu ne nii neen dafa coono yéen a am jàmm nii la lii da la ñuy xaar ci maire waaye maire boo xamante ne yaramam bu bari la yor di dem ak ñëw oto ba muy dugg sax dégg naa dañoo renforcer laam yi bu nay dañ ko yëkkatiwaat ndax yaram bu bari buy dem bu yéegee ci oto bi da ngay gis oto bi pant bu pantee rek jàppal ni Baye Khalifa Baye Khalifa kii ca ne nu mu tudd sax àllin oto boo gis muy daw jeng jàppal ni Baye àllin la ca ne bu ci nekkul nguur sàcc na jarbaat ba neen dafa coono Ahmed Aïdara de duut na leen gis sarawaan na tax naa taxaw te Ousmane Sonko bis bu jotee réew mi Ahmed Aïdara lii mu def ci Baye Ousmane da ko gisee ndax Baye Ousmane da koo dénk waaw léegi nag Ousmane a ngi nii de exemple Ousmane ñun waxuñu de waa Guédiawaye wax waa Guédiawaye ñoo ni saalit nañu yéex nañoo jot ci Ahmed Aïdara ñun de suñu ngañ ci ko yorub maire te doxaloo ko ñun yàgg suñuy carte lañ yor de waaw folli rek moo laay léeg la àddunaa ngi nii ab maire da ngay liggéey ku fi mën a falu nag muy président ku mën a doon moo tax ma yàkkamti bàyyi Ousmane ceeb ak diwlin moom ak courant ak feebar faju kun ci mënta dimbali man mënu maa def ak yow man xëri man ak ku mën a doon nag ceeb bi seer na diwlin gi seer na xam naa nag ku ni seerul koo dégg mu naan ceeb beeg diwlin gi seerul dund gi seerul weer du dee bam jaar ci bitik taxaw ni ñaata waaye gars yi sama saar nga xamante weer dee ak ñi ma ci jiitu fuuf bu weer dee taxoon saako ceeb ñaata ñu ngi bëgg a dee waaye nii la waay Ahmed Aïdara félicitation waay lii da lañ bëggoon lii da mooy siggil say mbokk siggil ki la fal dundal 111 ans 0 ordonnance yow doo bojo chim